xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ni ki démb Ousmane Sonko ba muy amal li nga xam ne nag moom moo di mitingam foofii ci diwaanu Thiès yëkkati na ay kàddu yu am solo waaye itam wax ci point yu bëree bëri ba wax li nga xam ne nag moom moo di salaire am moom ak président de la république moom nag la mu xamle moo di ne lii nga xam ne nag ministère yeeg DG yi ñu ngi koy fayeeku wa ilaa li nga xam ne nag moo di président ak premier ministre ñooñee nag mënuñoo doon li nga xam ne nag moom moo di milliardaire kon ñi ko fi nekk ci li nga xam ne nag moom moo di ministre bi wala DG nga nekkoon ni am li nga xam ne nag moom moo di ay milliards jàppal ne kooku yee dafa sàcc li nga xam ne nag moom moo di alal réew mi waaye itam waxaat lu doy waar di wax ne nag lii nga xam ne nag moom moo di rëbës di kër gi nga xam ne nag ca la ñuy denc defkatu ñaawteef yu bari moom nag daal dinay xam ne est-ce que xam ngeen ne lii nga xam ne nag moom moo di rëbës dañu ko daal di jaay mu nekk itam lu doy waar waaye itam mu jaay ko ci li nga xam ne nag moom moo di xaalis bu ñàkk solo mu di 8 milliards te alors que kii nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko wax na ne mënoon nañu ko jaayee li nga xam ne nag moom moo di 40 milliards moom mu dem jaayee ko li nga xam ne nag moom moo di 8 milliards moom Macky Sall kon nag mën nañoo wax ni nguuru kii nga xam ne nag moom moo di Macky Sall bëri na ay loxoon waaye itam jàpp nu woon ne wala sax sénégalais yu bëri jàpp nu woon ne lii nga xam ne nag Ousmane Sonko wax na ko am na ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di Sénégal te kenn yëg ko ñu dem bay jaay kër gi nga xam ne ci la ñuy denc defkatu ñaawteef bi mbokk yi kon nag mën nañoo wax ne lii nag scandale gënu koo rëy waaye itam daal di wax ne nañu leen voteel jox leen majorité foofii ci pencum ndawi réew moom bu ko defee ñu mën a teg li nga xam ne moom moo di haute cour de justice bu ko defee ñu mën a woo képp koo xam ne nag taq nga ci jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi ñoo ngi koy daal di dund moo xam ñi nga xam ne nag jël ngeen alalu li nga xam ne moom moo di réew mi des na ko goxi ba mu set wicci moom Ousmane Sonko ca jamono ba nga xamee ne nag ma ngi jàkkaarloog Sénégalais yi wala sax mën a les patriotes la daal di yëkkati li nga xam ne nag yooyu lee kàddu jaay ba jaay rëbës nag wax dëgg na yàlla am loolu moom ëpp na vraiment mais nag yàlla baax na